bismillah wasaxa lil abadi ma til qurbi la ma wujudi mujbirin kal abi darsu nekaax bi nu ngoy tàmbale tey ci atteb kilifa gi nga xam ne moo war a maye suñ ko fay jéggee dem te geneen kilifa gu mu gën a sore mu maye ndax dana wér wala du wér ak jey topp loolu la wax ca yax ba naa su fekkee day am na kilifa gu gën a jege te war a maye nu jëllu ko nu jéggi ko dem ci kilifa gën a sore mu maye it du tee mu baax du tee mu wér waaye nag ci chartu kilifa gën jéggi bañ a doon kilifa gu amoon sañ-sañu forcé niki bàyyi kala abi bu dee niki nag kaaf ki day yóbbaale wasiyul abi al maamur bi ijbaar maanaam ku bàyyi dénk ne ko may naa la jox naa la digal daal nga mayal ma sama doom ji te def naa la ci moom ne saa bopp ak itam jamono jam amee ab sang kaaf googu mooy dugalaale ku ñu dénk mooy dugalaale itam ab sang bi nga xam ne moom jàmbe bu dee ñett ñooñu moom kenn ci ñoom bu fi nekkoon te war a maye ñuy jéggu ko it dem ci ku gën a sori kon maye itam du tax mu baax du tax mu wér mu la wax ca saraba na wasaxa alxaqudu al marati bi tawliyat al abadi min awliyaiha kal ammi ma wujudi al aqrabi min awliyai kal axi wamnihi fala yuhkamu bi fasqihi wen kaan awla taqdim abi min awliyai al abadi minhum ak sa wax ne wa kama yasixu bi wilayat al ammi ma wujudi al axi yasixu bi wilayat al abi ma wujudi al ibni bil awla daa wax ne bu fekkee jigéen ji ñu maye kilifa gi gën a jege te war a maye dañ ko fay jéggi dem ci kër fi gën a sori ni ki moom mbokkam mu bokkal leeg baay ba baay mi ngi fi ba seeni doom ñu jéggi leen fi dem ci baay bu ndaw mu maye du tee sëy bi wér kenn du ko firi donte la gënoon a yey mooy jiital ka gën a jege ci kilifa ya ci ka gën a sori ñu ko tegale woon waaw gannaaw nag bàyyi tax bu mayee te fekk mbokk nekk fi du tee sëy bi wér kon naka noonu la it doom ju góor ju nekk mu kalaf mat kilifa mu gën a am sañ-sañu ci maye yaayam ci bàyyi ba ko jur waaye it suñ fa jéggee doom ca dem ca bàyyi ba ko jur waaye mayoo ko it du tee may gi wér waaw mooy may gi wér ndax doom amul sañ-sañu forcé